asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café su jotaayu fukki fan ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd ko soxna maam Issa fii ci résidence Khadim Rassoul ku ne xam na ne waa café gi ñoom tamit ñu ngi ci kaw machine bi ba léegi rek comme ni ñu ko baaxoo amale saa su ne nga xam te ni café gi noppi na waaye nag ñu ngi koy distribué bi ñu ko waxee mooy séddale yóbbu ko ci mbooleem section yi nga xam te ni mooy site yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam te ni moo ne si jumaa ji ngeen si noonu jëwriñ Sëriñ Dame Café nekk noonu ci kaw machine bi moom tamit di jàmbaar waaye jiite li nga xam ne moo di café gi ànd ko mboolem personnel bi nga xam te ne ñoom la baaxoo àndal saa su ne gis na café gi ñu koy sol ci li nga xam te ni moo di thermos yi ak bagaani café yi ngir yóbbu ko ci li nga xam te moo di sidi nga gis na mbokki taal bi nga xam te ni yàlla suñu borom dogal na ñoo war a jël si li nga xamante ni moo di café gi ngir yóbbu ko ci mboolem section yi macha allah da ngeen si noonu liggéey bu am solo bi nga xam te ni ñu ngi koy jàppale soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye ba léegi rek comme ni nga ko waxee rek ngeen seen sécurité yi waaye nag gis ngeen noonu Ahlu Café ñi nga xam ne ñoo yor collation bi nga xam te ni bisaab bi noppi na ñu ngi koy takk ci ay mbuus ngir mbokki taal bu toog ci lal yi rek incha allah ñu mën koo yóbbu ci lal yi jox ko mbokki taal bi nga xam ne ñoo toog ci couloir yi macha allah ñu ngi leen jaajëfal baax a baax waaye nag Ahlu Café pain ñoom tamit ñu nekk ni nga xam te ne ñoom ñoo faree li nga xam ne moo di wàllum dagg bi ak wàllum li nga xamante ni moo di diw mburu yi bu nu ko diwee ba noppi rek suñu dal jëwriñ suñu yaay lawaak soxna Maguette Sow suñu yaay maam bu Sanger dañ koy jébbal ki nga xam ne moo di Baye Talla Gueye mu yóbbu ko ci mboolem section yi nga xam te ni mooy site yi nga xam te ni ñoo na ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne mooy jàkkaaroo jumaa ji waaye nag ba léegi rek gis noonu rek Ahlu Café Touba yokk ba suñu jiital jëwriñ suñu yaay Fat Diagne ak Serigne Naar soxna May bu soxna maam Jaara Mbàkke suñu Xaadim daanaka suñu leen limee rek dinañ mën a yóbbaale ñëpp ak maam Thierno nga xam te ni ñoom addee ju am solo yi ñoom ñoo koy togg waaye nag indi ko ci li nga xamante ni moo di soxna maam Issa Mbacke jébbal ko waaye nag daal di koy diw ci li nga xam ne moo di mburu yi yóbbu ko ci lal yi nga xam ne moo di Ahlu Café Touba yokk ba macha allah ñu ne fii ci kër Sëriñ Touba gi dend ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ngeen gis noonu rek Ahlu Café Touba yokk ba ñoom tamit nekk noonu soxna mi bu sa toog noonu feggoog ki nga xam ne moo di soxna maam Jaara Mbacke ci fukkeelu fan ci weeru koor gi édition 2025 ngeen gis noonu rek mel ni waxtu ndog daanaka mel ne ay minutes yi néew moo ci def incha allah ngir ñu amar li nga xamante ni moo di ndog bi fii ci kër Sëriñ Touba gi nga xam ne moo jàkkaaru jumaa ji ngeen gis noonu sàppa yi nekk noonu mbokki taalibe bi toog kon xam na ne moom waxtu yi bu jotee moom gaa yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji seen xel du dem fenn fu ci kër Sëriñ Touba gi nga xam te nañ fi fekk ndawal soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba yi ñu orienté leen ci li nga xamante ni moo di lal yi ñi daal di toog tiim seen i kaas ak seen i mburu ak mboolem li nga xamante ni moo baax ci wàllum li nga xamante ni moo di ndogu ñu daal di dugg daal di toog tiim seen i kaas ak seen i mburu ak lépp rek ngir taaxirlu waaye ku wax liggéey wax sécurité yi gis na ñu nekk na ñoom tamit ngir bañ liggéey bi débordé organisateurs yi nekk noonu macha allah ñu ngi doon Sëriñ Bassirou Baye Fall fekk ak mbokki Baye Fall bi ñoom tamit ginnaaw bu ñu xam ne indi nañ ndog yi ba noppi rek ñu ngi toog noonu di kerlu ñoom te ñoom li ma koy faral di waxee rek Baye Fall moom amul wàcc waaw ngi si noonu rek mbokki taalibe yi ba léegi rek lal yi moom nekk nii rek ñoom te ni moom ñii ñooy organisatrices yi ñoom te ñu ngi toog noonu ñoom tamit xaar waxtu bi ñu gis noonu suñu yaay Fat Diagne di jàmbaar nekk noonu waaye fekkoo Sëriñ Xaadim ñoom tamit nga xamante ni ñoom ay jàmbaar lañ si fii ci Ahlu Café Touba yokk ba macha allah gis noonu rek commission yi sëñ Sall Diagne nekk noonu moom tamit ak sécurité yi nga xam te ne ñoo faree fi nga xam ne moo di soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café fu mu nekkee nga xam te ne ngir bañ lépp rek déborde la ñuy bañ gis noonu mbokk taalibe ñu ngi toog di taaxir li nga xam te ni moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi rek waaye di profité di leen tàllal loxo baax a baax képp nga xam te ne liggéeyal Serigne Touba ñun na rek fii nga xam ne moo di kër Serigne Touba gi xeebu ñu ñaar dërëm xeebu ñu juróom xeebu ñu suukar xeebu ñu saako suukar ba lu waaye am rek ñu ngi leen si tàllal loxo baax bu ngeen ñëw fii ci kër Sëriñ Touba bi nga xam ne moo ne ci jumaa ji incha allah du fekk ndawal soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba yi kon képp nga xam ne jëfal yàlla ñor na rek ñu ngi la ci tàll loxo bu baax a baax a baax ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xam te ne moo di lali ndax ku ne xam ne rek mën nañ ne ay minutes yu néew incha allah moo ci des ngir ñu amal li nga xamante ni moo di ndog bi ci fukkeelu fan ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV ngir information bi nga xamante ni mooy booboo ci liggéeyal Sëriñ Touba bi ànd ko Ahlu Café dañ koy bëral waaye ngeen gis noonu rek mbokki taalibe yi waaye gis noonu rek soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bintum Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba nga xamante ni moom liggéey bi am solo bi lépp rek moo ko fi waral kon Mbacke ñu ngi koy ñaanal yàgg yokk ak wér waaye gis noonu couloir bi nekk noonu nga xam ne fépp rek dañ koy def ay barrières sécurité yi nekk ci ngir bañ liggéey bi déborde nga xam ne bu lali fees rek dañ leen teg mbokki taalibe ci li nga xam moo di couloir yi équipe bi nga xam ne ñoo yor bisaab bi aw ci couloir bi jox leen lépp li nga xam ne moo nekk ci lal yi kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax macha allah